asalaamaaleykum wa rahmatulah. gannaaw ba sant yàlla julli ci sallallahu alayhi wa sallam sant suñu ñaari waajur sant Cheikh Ousmane suñu wasila suñu yaakaar tey di ñaan suñu xambaat yàlla fi yàgg lool suñu mel na fan yàlla fi yàgg lool tamit barke Cheikh Ousmane waaw ñooñu mbooloo daayira des na ko woon ñëpp bàyyi ñu kenn góor ak jigéen mag ak ndaw ko commencé ci jëwriñ Faye ci jëwriñ Modou Mbaye ci jëwriñ Serigne Niang jëwriñ Cheikh Faye ci jëwriñ Tàkko soxna yëpp soxna Fatou soxna Ndeye soxna Aïda soxna Kër Sène soxna Anta Thiaw boo liggéey sax juum daal di ñu xale yi daal di ñaanal ndax wax dëgg yàlla macha allah daal di ba seet nañ Jazbul Xulóob di ziar seen Xaadim Kamal ko ñaan yàgg lool te wér ndax kii bi ñu xeetu suñu bés bi saa bu ñëwee mu def déplacement ak dérangement ñëw ci kon loolu dara fay ko toll ni def Serigne Touba Mame Thierno Birahim kooku kuy déplacé wu ndax loolu mu am ci métti lool di ko ñaan mu yàgg lool te wér Mbàkke Balla ay sax di ñaanal nag xale ci daayira bi parce que dañoo pësseef lépp ñoom ñun ay mag lañu suñu wàllu béy na ndax kon ju rëy na ñu jël ma forma daayira forma jëwriñ kaay liggéeyal Serigne Touba moom képp ku la ko wax rek ku la dëgg ndax ñun amul lu muy Serigne Touba bëgg lu muy Serigne Touba te am na Serigne Touba lañu kon nag dañuy liggéey ci Serigne Touba rek ñu ko doon koy fay di ñaan nag daayira bii yàlla mosal gis seytaane yàlla def ci daayira bi tawfiix taysiir najaat ak salaam yàlla tàpp xol yi at bu jot macha allah mu gën a évolué di gën a neex lépp nag koñ bi la ndax suñu koñ bi daf amul mukk amul tijaan amul laayam amul xaadir ñëpp dama ànd bu safar gi ñëwee lu waaye amoon daf ko génn bu dee matériel bu dee xaalis bu mu mënti toll nag koy génn te loolu rek doy na sant yàlla jawriñ ñu góor yi tamit xale yu góor yi jàmbaar lañ macha allah mention spéciale jàmbaar lañ ndax lépp moom yeneen daayira ci koñ bi ñëw nañ jàpp ci liggéey bi ba mu baax ba lépp rafet macha allah ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla lépp luñ ci mën ren dégg yàlla nañ ci mën lu ko ëpp ndax lii dañoo ñaan yàlla rek ñu gën a jëm kanam 5e édition la ci ren ñu ñaan yàlla nañ ko def suñuy doom suñuy sët suñuy sëtaat bi jël ko jël relais bi di ko def sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp di sant mboolem ñi nga xam ne dañoo jël seen matériel def ñu ko ku ci mel ne Asen Terrasse lu yëngu dara dafa yëkkati ay bâche ay chaise kon di génn seeni bagage jigéen amul daal lu des parce que lu yëngu dara ñoom dañu ko abal ñoom tamit mënuñ leen a fekk lu may di leen ñaanal xam nga saa yi bu ñu jógee rek ñu jóg ànd ak moom ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal Ah
أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابته الأجمعين. يا ربي بالمصطفى مختار من مدر سفيه أمته في البر والحذر. mbokki pas-pas yi maa ngi leen di nuyu xam naa ne kàddu yi du gudd ndax jataay bi yàgg na ci yéen di leen jéggulu itam ci yéex a ñëw gi danoo dem bay génn rek amoon daayira yu jóge yu sore ñëwoon doon ziyaara jataay ba xaw a yàgg looloo waral mu xaw a guddee ci ñun waaye na bëggoon nañ ba timis jotee rek dañ ko jullee ba noppi lañ bëggoon a teew ci jataay bi. maa ngi leen di nuyu mboole seen soxna yi ak mboole seen góor yàlla yi taxaw ci naa mboole seen jëwriñ yëpp ana sëñ Pape daa génn waaw kay da ngeen a ñëw fii ci ma sëñ Moodu ñëw leen fii jàkkaarloo ma Pape xam naa dama sonn waaye ñëw leen fii yaa ngi dégg su ma nuyoo sëñ Moodu mii nuyu sëñ Pape mii nuyu naa sama mbokkum taalibu bële di taalibu Sëñ Abdul Karim nga xam ne Baye Serigne jàmbaar la dégg naa wax ci man ku dégg wax laa ku yàlla dimbale laa koo xam ne dégg lu ma làmmiñ man ni aw làmmiñ damay sonal man ngaa toog ak man di wax ma lay dégg diru sax ngay wax ak man boo toogee di wax rek ci sa xel ak ci sa xol mën naa laa décoder li ngay wax maanaam dégg naa la bu baax te nit ku baax nga yàlla na la yàlla sàmm sëñ Pape moom it nga xam ne jàmbaari Serigne Touba la jàmbaari Serigne Touba la su ma ko waxee nag man nekkuma fi di ragal kenn ginnaawam aw ma jot boobu sax man yàlla bind nit ñi moom damaa defal man mu defal ma noo xam dama cee kontaan moom du ma jëy nit lu ma yëg laay wax lu ma yëgul sama yónnewu ci sëñ Pape murid saadix nga nit ku baax nit ku bëgg lu baax yal na la yàlla sàmm yaa sa waa ji sëñ Mourou awa bala ndaayaan nee naa ko léegi dinaa la def moom sama xarit la ndax ñoom dañuy samay xarit bokk ak man pas-pas looloo tax nag ma jàpp leen sono nen ne ma lay nuyu bu baax di la ziar
yow it noonu rek laa gis ci yow li ma gis ci yow mooy ku bëgg sëñ Tuubaa nga ku ñëwee pas-pas nga su ma ko waxee nag waxaale naa ko mbooleem soxna yi nga jiite yëpp ndax gis nga suñuy wax jëru ko suñuy wax day yàgg waaye soo tuddee jëwriñu soxna yi tudd jëwriñu góor yàlla yi maanaam lépp mat ma waaye dafa am ñu bëgg ay tur sëñ bi tudd na diw tudd na nangam tudd ma loolu melaw nit la nit mooy def loolu waaye yàlla bi mu ne aadama rek daa duggaal ñëpp ci biir aadama waaw ba muy wax daf ne ba gars yi waa Isa yi di wax man ñun waa kër Isa lañ ñii naan ñun waa kër yonent yàlla Ibrahima lañ ñii di wax waa kër nangam yàlla daf leen wax innamal masalu Isa ka masali aadama bu leen fi nekk di yawiku naan ay Isa ak nangam am na ñu nekk naan Isa doomi yàlla laak doomi nangam yàlla ne leen déglu leen li may bëgg a wax ngeen dégg innamal masalu Isa maa ngi leen di misaal ci Isa mii ngeen di wax ka masali aadama comme ni ma bindee aadama ñoom ñëpp xalaquhu min turab maa ngi leen bind ci suuf dal leen te bàyyi seen caaxaan yi bu ñuy topp naan doomi yàlla xanaa aadama dañu war a gën a topp ci doom ñàkk dafa aadamaan kuy ndayam aadama am na yaay aadama am na baay amul ndey ak baay kooku moo gënoon war a nekk taxaw ne man maay doomi yàlla koo xam ne am nga yaay Mariama ay sa yaay yow kay dëgg yàlla ne nit ñi maanu ci yooyu dégg ngeen wax ji loolu dama ko bëggoon a wax rek mu leer damaa bëgg nag ñu xam bu baax a baax jëwriñ buñ ko tuddee rek tuddaale nañ ñëpp bu yàlla waxee aadama rek bu wax na mboolem mbindeef mu bind ci biir dof ak yeewu rek moo fi nekk man ngaa yeewu nga ne da ngaa yeewu nga jàpp ne ku ne mën nga koo nax waaye loo dof it mënoo nax sëñ bi du la nax kon sëñ Tuubaa moom ñuy liggéeyal ngeen dajale seeni fukki dërëm ak seeni juróomi dërëm def daayira bu tudd Jazbul Xuluub lan mooy Jazbul Xuluub jës bu mooy luy ñoddi xolub jaam bi al xuluub mooy xol bi da koy ñoddi yaalaamil xuyuu bi jëme ko ci mandargam kumpa muy sun borom subhaanahu wa taala xol bi ñoddi jëme ko ci yàlla xol boobu daa war a set bitti ci yàlla daa war a set lépp ci àdduna dootul bëggati dara lu dul rek ngërëmal yàlla lii ngeen nekk day dëgg te dëgg nag naa leen xamal ñaar dëgg moom foo ko fekk du waayi saytaane dëgg lay bañ yàlla dëgg la bëgg saytaane dëgg la bañ li ma wax xam ngeen kon képp ku nekk ci liggéey Serigne Touba ren ba déwén te jóge woo ca am nga ndimbal tàmbali mbir mi xoola fi mu jaar bim ne bëri tug ne damaa song yàlla ngir bëgg ngërëmam ngir bëgg dimbali nit ñi ba duñ tàbbi sawara ñaara ma tax a jóg man Serigne Touba moo tax ma jóg di liggéeyali yàlla ñu ne ko ñaari yàlla mu ne sababu xaybati ya anna allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafi'an li qawmi ak wa an akuna xaadiman fi dawmi li ma tax a jóg man Serigne Touba ñaar la ñu ne ko ñaar yàlla mu ne doon koo xam ne damay taxaw ngir ràmmu jaam ñi ba duñ dugg sawar ak banaat mu ne ma doon liggéeykatu rasulillahi boo xam ne képp ku doon liggéey rasulillahi man Serigne Touba dinaa taxaw ci sa kanam te doo ma jiitu. sëñ Moussa Ka ne ko budul woon ak deman googu wala nasraanu te kon billahi ñëpp dem niiraan lu tax ngir booba doomi soxna yaa ngi kaan ñi ànd ak xaadir yi ñi ànd ak naar yi kenn amatul xasdu li wajhillahi ndax da nga gis nit ñi di julli ak di woor ak di natt asaka ak di aji màkka waaye xol ya war a taataan leeru yàlla seen xol daa feebar booba da nga gis ku mokk alxuraan ba noppi jël alxuraan ji di ci njabar nit ñi
da ngay gis ku jàng ba noppi jël njàngam mi di ci loraati nga gis sëriñ bu ñëpp topp mu topp buuri àdduna ji loolu amoon sëriñ bu ñëpp topp laa wax ne ko yow lañ yaakaar ci yàlla yow nga topp gis nga naafeq juddoowul kër rasulillahi astaghfirullah juddoowul kër Aboo Jahli naafeq du doomam de naafeq kër rasulillahi la juddoo naafeq day laxasaayu dem Touba naafeq day séddale kafe naafeq day teg mbana di yëngal ak di joxe palaat balaa na koy gis mu takkaayu ba mel ne ku war a dem xare nga teg ko nga nu murit boo yëree xol ba naafeq bu mag moo tax alquran wax isa jaaka almunafiquuna qaalu nashhadu yonent bi ay naafeq dikkal nañ la de yoo xam ne billahi booy dee ñu lay rey ñii dañuy boof sawet naan la yaay rasulillahi yaay muhammadu rasulillahi di la jay rek waaye bis boo bëggee dee ñoo lay rey ndax ñoom kat lu xew sa kër gi ñu yóbbu ko ci kër yéefar yi moo tax ba nga xamee ne xare ba ñëw na xasoo tabu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen kaay leen ñu dem naafiq yëpp fekk ndax tabu daa metti ñu ne ko ñun de dañoo feebar ñi naan ko suñ soxna yi dañoo feebar ñi naan di lay ku nekk di lay yàlla ne ko xam nga kon naafiq yaa ngi tàmbalee feeñ mooy ñoo xam ne bu mettee dañuy daw waaye bu neexee dañuy ñëw fexe ba metti nag ndax dañuy ñëw ruuxale nit ñi ba ñëpp tasaaroo doon diwa bu gën fii ñu naan ay mbàkke la ñu jiital leen ci ay mbàkke ñu naan doomi diw la ñoo yàq dëkk bi dañ leen topp ngir sëñ Touba ñu jël nit ñi leen dundee te duñ wax nit ñi dëgg ndax jàpp ne ku wax nit dëgg mu baax te man nit jàpp maa nit ba ma laa yemale man kenn ànd ak man ak fukk ànd ak man laa yemale nay dëgg rek ñu mën a dem bu dul dëgg ñu bàyyante barki Cheikhul Khadim man dinaa bu yàgg ci yii ñuy nekk nekkuma foofu damaa bëgg ñu xam ne liggéey sëñ Touba ku ko yàq ñu yàq la seen liggéey bi day dox safar bii di leen ko samp fii muy dox fa ngeen bëgg a àgg da ngeen fa àgg insha allah ma leen di xamal ne Pape Faye mi ne nit gënu ko ci àdduna loolu maa leen ko mën a xamal man Khadim Mbacké nekkuma fi nag di wax kenn lu ma xamul xamal naa leen ne leen amoo leen jëwriñ ju gën Pape Faye mii ku mën a sonn la ci mbir ku gëm Serigne Touba te doy loo nee naa ko jaar nga ay barab yoo xam ne moo gën a metti barab yii ndax jiiti na ab daayira boo xam ne bu doon njiit doo mën a bëgg fa lay yem ndax daayira buy dem bu yóbbu ay millions Touba moom nen ne mii xam na ko ndax dajew nañ fa man ak moom bi may wàcc sama cant gi àndoon nañ fa lam jiite te day neex ku génn tu ci yow ku bàyyee ku jàpp ci yow ku jàpp mu dem ku jàpp mu dem mbirum Serigne Touba la kon bu nu nax suñu bopp nanu farlu du ay lekk du ay naan mbir mi dañoo war a ñëw fii di dund Sëñ Touba te muy dëgg ci ñun loo fi def sa bopp nga ko defal boo fi joxee sa bopp nga ko joxeel nit nag du joxe ba noppi di topp lam joxe boo ko defee ñàkk nga la nga joxe waaw loo mën a joxe am na ku ko joxe te ne muut boo joxee fukki junni am na ku joxe ñaar fukki junni te ne muut boo joxe ginaar am na ku jiital ay géttig nag di yóbbu Touba te bëgg ku ko xam boo joxe million am na ku joxe milliard Sëñ Mountakha ba noppi di jooy naan bëgg naan Mbàkke bëgguma lii sax du dara lii du dara gis nga am xaalis bu Sëñ Touba ay xéewal bu Sëñ Touba xam nga lu Sëñ Touba bëgg ci yéen li mu wax ne yaa rabbi ij'al muridina maan leer na dafa bëgg murid doon benn fu ñu nekk fa benn waaye kee taalibu Sëñ Abdou Karim la kii taalibu Sëñ Khadim Mbacké Kamal la ñuy nekkanti defal tey affaire wala bu ñu gisee ab daayira taxaw ñu bëgg koo yàq loolu du dëgg de loolu du dëgg de kon li Sëñ Touba bëgg murid mooy ngeen doon benn fu waay mën a nekk nga gis fa sa mbokkum murid jàppe comme sa bopp sa mbokkum tiijaan jàppe comme sa bopp
sa mbokkum xaadir jàpp ko comme sa bopp sa mbokkum laayeen jàpp ko comme sa bopp ku fi nekk naan man ab tijaan laa kenn murid la yéen ñëpp ay jaami yàlla ngeen yàllaa leen moom yàllaa bind nit ñi te yow nga ne ab julit nga boo dee dem safara nit da ngay raxas sa xol bii yéene ñëpp jàmm bàyyi iñaan bàyyi rëy rëylu bàyyi rambaaj bàyyi naafeq bàyyi jëw koo xam ne sa yoon nekkul ci moom kenn ku nekk maandu ci nit ñi te lijjanti sa bopp ndax ku ci nekk am nga lu la doy ku ci wét xam sa bopp la ngay wax ci nit ki lu bon loolu moo nekk ci yow boo bu nekkutoon ci yow doo ko gis ci keneen te koo fii tasaare ci mbedd bi nag am na lu la mën a tasaareel te xam nga ko sa bopp yàlla la suturaal rek kon ni la yàlla suturaalee ko jaam ñi nit ñi nañ maandu te yéenante jàmm te xam ne am ndaje daa neex booloo bokk noir blanc bokk ay musóor bokk ay déguisement ni xol yi mel ni déguisement yi mel na ko xol yi mel loolu mooy déguisement kat déguisement bi wóor xol la waaye su noir blanc yi ak rafet te boo duggee ci xol yi fekk fa ay rouge blanc ah kon li baax mooy noir blanc yi na nekk ci xol yi déguisement yi baax na lool de waaye xol yee ko gën da ngaa mos a gis kuy faatu ñu yóbbaale ko déguisement yàlla déguisement bi mu am xol la képp ku fa indi déguisement boobu mu baax c'est lépp baax kuy indi déguisement ba nag mu takk ñu fuutaat ko mu set yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ataa Allah bi qalbin saliim xol ba bu defaroo lépp defaru bu xol ba yàqu lépp yàqu na jamono da ngay gis ku sol jasneer mel ne man di cuugal ci mbedd bi te ba ubbee xol ba la mu fay fekk moo raw yére bu tilim loolu baaxul na xol yi rafet yéenante yi am jàmm am lépp baax. bombal dañu ñu bëri wala jéem bu dégg wala bébé Laurent wala Laba tamit dagg yaram rek dañu ñu bëri Laba moom si mer la fa Laba ba gën a mer foofu nga xam lan dañu ñu bëri vraiment dañu ñu bëri Laba bu ñëw dañu ñu bëri waaw boo dee nga yaatal ko loolu noonu léegi waaw bu la dana ko dégg waaw Baye Mourou Baye Fall bi Baye Mourou maa ngi koy bëggee bu baax Adama rapport Daasi maa lay bëggee bu baax a baax Adama ñoo jàpp si lamb bi Daasi waaw Baye Mourou Baye Fall moom jàmbaar la Baye Fall la wóor yàlla waaw moom sama bis bu yembes maa ngi woon ñëpp buubaa sama xarit sama doom nday buubaa doom nday balaa ko doon jàpp si bu baax a baax buubaa yow sama longoona xam nga lépp kenn du la wax yéen a sëñ Bamba waaw bépp mbër bu am combat yëmbal yal na la yàlla may ndam si 205 yal na la yàlla may ndam si kaw bërëb boobu incha allah rabbi laay brisili yal na la yàlla may ndam si kawam yow su dee yow jàmbaar nga borom baax nga ko waa billaay wallaay waaw yow su la neexoon ñu bari doo ko def mais da ngaa waaj sa bopp yemale ñëpp barke Seydina Muhammad yow jàmm rek ngay am incha allah rabbi waaye di ñaanal ñëpp di wax ne mbëri yëmbal yëpp maa leen woo si làmb ji incha allah rabbi di leen ñaanal waa moo loolu ku si amul combat yàlla may la combat